tane bi nga xamanteni ni mom la nga xamanteni mom la ndaw ñun di mouvement var nekkon ci coalition benno bokku yakar mouvance présidentielle décision bobu ñu jël ñu waral ko leral war ko leral wa sénégal fa ñu jëm bi ci ñëk nak muy yeen anam lañu jaar ak fa lañu jaar ba mouvement bi ñi wax mouvement var vision pour l'avenir sosu kurel bi ñi ngi ko sos ci ëlëgu élection législative 31 juillet 2022 bi passé té li tax ñu sos ko dañoo nekkon ci coalition benno bokk yakar depuis 2012 ba 2023 ñun ndaw yi nekk fi ci parti assini ak ci département de Dakar nek ci mouvance présidentielle benno bokk yakar nek ci benno bokk yakar and ak nguur gi 2012 ba jamon ni ji yon yalla may wax ak yeen ñu jël décision bis niki tay biñu xolé xamni jot na tay jël sen avenir teeku sen loxo ndax te fañu jëm dafa am solo te ndaw mom moy bankasu rew mu wara sampu moy bankas ko rew mo wara taxaw objectif nak li tax ñu gën ko sos dañu xamni ñi nga xamanteni tay ñom lañ andalon muy coalition benno bokk yakar and ak Macky Sall xamna ni mom ci jëm bopam ak gouvernement fu mu jëmale Sénégal jëmukaay ba nga xamanteni ni mom la rew mi soxla jëmukaay ba nga xamanteni ni mom la ndaw Sénégal soxla ndax té ndaw dafa soxla lu bari soxla ko taxaw soxla ko ko yek soxla ko ko yir ndaw soxla ko ko wor ndaw soxla wul ko ku jël bakanam ndaw soxla wul ko final biñu waxtane suñu biir nak ci lañu sos xamni nak yoon biñu nek yag nañ ci manam waye du yoon bu bax yoon bu gën ci ñun yoon bu gën ci askanu Sénégal yoon bu jëm ci ndaw Sénégal motax ñu sos mouvement bi ñu wax var var nak bu koy xayma ci olof wala bu koy dakan ci olof mëna wax manam comme ni ñu koy xam rek var ci jongante yi moy léral manam mën nañ wax ni moy tamé tamé bu nga xamanteni tay day lay day ségg motax ñu sosu ko muy var di wax nak ben ci nga xamanteni gox bi nga xamanteni ñu dunu mi parti assini parti dañ ko créer depuis 1974 le projet des parcelles assez ñu créé ko depuis 1974 parcelle bo xolé tay bo fu duggé ci 19 communes am département Dakar yépp bo xolé ci walu léray parcelle dafa déllu ginnaw ndax té parcelle fimu tollu ni diko dalé duma wax sax unité 7 unité 26 mais damay jël unité 1 dans notre bokku ci commune parcelle mais bo jëlé tay unité 7 bi tax ñu wax parcelle té mu bokku ci cartographie électoral parcelle unité 7 unité 26 amna heure yo xamanteni goudi nit sañu ta dox ndax lendeum ak insécurité té lolou ñukoy ñaawlu lolou am fi ay nit yi nga xamanteni tay yalla degg na ay bankas ay ndombal tank fu ci melni tay Amadou Ba ñu yag and ak mom mu yag wax ñuy wax mu yag ñu dicté duko def daf ñu wor ñun wor ñun ci kaddu wor ñun ci jëfil mom ak mok ñiko wër té man mi di wax ak ñom mumay dégg ñom xamna limay wax ndax té yakana doomu adama bokoy japp da koy japp ci kaddu doomu adama bokoy bayyi da koy bayyi ci kaddu té diiné suñu diiné sax daf ñu jangal ni bakkar bi gëna reuy boko téggé ci balance sharia moy manam katch té ñun duñu and ak ay njit ñuy katch duñu and ak ay njit ñuy jëppi dañuy and ak yow mo nawlo ñu nawlo la ci dëgg parce assene li fi nek ci salbe ci mbalit ken xamul nu mu toll ak febar yi mu jur fi hôpital yi ñu am fi ku ci mel hôpital norat bo fa démé manam sayaram day daw amul benn bankas wala benn jumtukaay bo xamanteni bu mu ci ayib
bo xamanteni fi responsable politique yi nek fi rawti ni ki fi jitu tek tag yu tek ko Amadou Ba amna ben pont bu mu fa def wala amna ben seringal bu mu fa def wala ben lal bu mu jënd ngir ki wop ñu mëna fa teud té hôpital noral lañ wax ba jugé fa dem hôpital mam ab aziz dabax da dem fa bu yalla dogalé nga malade da nga jaxlé tit ba xol nokay rawalé ngir mu muccu ndax hôpital yu raklu ni tit ñu xol di ndaw yi walu sport di ñu manké dañu bari ndox mi bi ci parcel kenn mënu ko naan da nga naan sa yow neko parcel yaangi ci dëkk bo xam ci sax du manam du Sénégal ndox mi bo ubé tay di mu mel di nga bay du jégué fukki simili ngir nga mëna am ndox bu baax ci commune bu melni commune parcel assini té gi nga xam tane mo fi nek moy Amadou Ba mom ci bopom mo accompagner honoré le plan Sénégal émergent té parcel assini bi commune bi nga xam tane mom lay woté ni fi la djugo wala fi la dëkk wala fi la yaro wala fi lay voté amna benn lo xamanteni patch bo xamanteni jeriñu nako ci plan Sénégal émergent mo tax Olaf Ndiani da ngay bu ñu koy wax sax way sebo bi bay sebo yi tank waye ñom defu ñu lolu ñu bolal lolu lepp nak xamni ñi buñu leen topé te buñu leen fi jëlul jakkalok ñom ci musibe lañu jëm benen point bi nga xamanteni mo gëna am solo biñu xolé waxtaan ñu suñu biir ba paré ñu xamna ñu ciñu gënal ak candidat bi nga xamanteni mom mo gën ngir ndaw yi candidat bi am yërmade candidat bi nga xamanteni ni day wax duko def candidat bi nga xamanteni ni mom mo défar bopam dañu li anglais di wax self made man nek un balayeur ñafé fananti mbedd diko jaayante ba yalla may ko terangal bi nga xamanteni tay machallah mom la am ak daye bi am tay mu ci ngor ci diina ci lepp amul lenn lo xamanteni ni état moko ko jox xate mom nekul ko xamanteni manam dañ ko parachuter dañ ko dire teubal sané ndaxte mom lu mu gatt nek na conseil municipal wala mu am ben poste bo xamanteni ni manam bañ gatté ñoko jox par rapport wouté Amadou Ba nga xamanteni mo nek parce assini mom bi mu dalé def carrière politique ba doon jallu malay wax ni musul am poste bo xamanteni dafa am ci bu joggé ci mbagn gatché mus am poste électif ay poste na mëna ci dëgëral am donc koku mën na taxaw wax ni mom il n'est pas légitime même d'être le candidat de la coalition bu gëna bokk yaga mais peut-être c'est le problème ñu xam ñu candidat bi ñu jël tan ko mu doy loñu naw loñu yek ñu wet ñu wetu ndaw Sénégal yépp du doxal intérêt général ñu koy wax le président Malick Diop diko féliciter diko xamal ni parcel assani ubil nañ ko buntum ndaw parcel assani ubil nañ ko buntum mouvement var vision pour l'avenir ubil nañ buntu président Malick Diop yaatal ko tapis rouge ko fassiyene ko duggal bir parcel jox ko électorat bi nga xamanteni ni mo nek parcel assani té lolu inshallah di ci kanam rawli beut ñi ngi sant ñepp di gërëm ñepp